assalamu alaikum guys yar nañ len namu nañ len ñëwaat nañ seen numéro deuxième numéro seen Mbeur TIM2TV guy waaw mi avant lool dañu am nak rak tis ndaysan suñu rak bu deppa du lu bi ñu bet ndaysan Moussa Djoum oh la la rak yalna yalla xal aljana yalla suuf sedd ci ko wa mais champion yi Mbeur yi jale nañ len ko jale nañ la suñu rak ji jale nañ la champion bi waaw ñu ko jale ñep yeen wa ahlu lamb yep lo ahlu lamb yep am tis ndaysan ak nakar oh la la xale bu ndaw champion bu nek ci yonam ndaysan dem na ni rek waye dem ci wéru tedd dem ci wéru karim waaw muy wéru ciëgal muy wéru yërmënde waaw yërmënde yalla yalla muy wacc ci kaw ci barki wéru bi ndaysan ko ci di wujud oh la la waaw les gars ñu leen yasso waaw leen faté ñi ngi seen Mbeur TIM2TV numéro 2 waaw deuxième numéro waaw ngeen baye ci xel bu baakha baakha baax première édition passé nañu ci deuxième ki kallagan grand badou Guey grand badou dundal téméri at grand bu baax ngi ni grand bu am xol bu yaatu sax machallah ñu koy ñaanal dundal téméri at waaw su loolu wesso gaay bu len faté liggéey bi da metti abonné len waaw notifié len close bi waaw mais gaay partager len ko na yaatu jeu bi na yaatu ndax su avancer rek moy lolou quoi ñi gëna avancer ñi gëna yaatal affaire bi gën ko xootal mu gëna neex waaw parce que li je crois que c'est la première fois té dañu continuer avancer ko mais c'est loxo la né waaw su lolou wéso li tam dañ ko sey ciabaxal gaay bu le ma laaj ki kan la waaw ki kan la yeen la koy laaj waaw yeen la koy laaj ki kan la buma kenn laaj ki kan la man xawma ki waaw ki kan la waaw may compter ci yeen vraiment ngeen wax ma ki kan la man xawma ki kan la acha gaay champion yakarna inshallah di ngeen ko trouver di ngeen wax ki kala waaw suñu zone mu ngi nonu quoi comme na won rek waaw changer gu quoi ñi ngi ci level numéro 1 ba tay manam ci niveau 1 lay nek ba tay changer gu parce que dama bëgg ngeen abotier ngeen habituer voilà grand badara comme ni ngeen ko gisee nonu mu ngi nonu photo bi waaw ay carreaux lañ ko def 25 carreaux 25 xadja xadj bu nek amna benn numéro gis ngeen quoi 1 2 3 4 5 10 bo 25 ans voilà nek nak yene xol bu baakha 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 baax waaw numéro bu nek ci car bu mu nek ban image mo fa nek hein parce que image après dañ koy jaxassé voilà si ko jaxassé nak yow ya ko rectifier sa bop hein voilà fi ay numéro la mais fi ko jaxassé du am numéro mais ay lettre lay am waaw nek lettre bu nek yow ya xol ba lay correspond ak numéro bi fi hein kon gaay c'est pas compliqué hein ah c'est pas compliqué mu nonou legui photo bi jaxassé nañ ko gis ngeen bokku badara fu mu nek hein wa ci kaw la nek ko legui mu ngi ci souf hein mu ngi ci lettre xawma x la xawma z la hein ah voilà mu ngok c'est ça mu ngok legui gis ngeen ko a b c d e f c legui yaay dem ci photo bi nga xamanté ken jaxassé wuko legui nga xol photo bi numéro 1 est ce que correspond ak a su dé correspond a rek nga def 1 nga def a wa nga demat ci numéro ci photo buñu jaxassé nga xol numéro 2 su dé correspondé na ak b wala c rek après nga def 2 nga def b voilà da ngay jël sa bi rek kaay bind 1 nga def a 2 nga def b wala c wala nga xol benen numéro benen photo fi bo xamantene benen carreau bo xamantene mom moy correspondé ak 2 wala 3 voilà muy nonu mu ngi né a mu ngi né 2 mu ngi né b mu ngi né ay xol est-ce que 1 bi day correspondé ak a bi waaw 1 image bi fa nek est-ce que so xolé a image bi fa nek yep ben la wa kon nga def 1 nga def a nga dem ci 2 bi image bi fa nek su de ça correspond ak b bi yep même image bi la kon nga def 2 nga def b nga def ci 3 bi bop mo fa nek bop so xolé c ak 3 bi image yep ben la c nga def 3 nga def c c'est pas compliqué les gars actuellement c'est pas compliqué voilà actuellement les gars on compte sur vous gars ngeen jouer ngeen abonné vraiment ngeen wax ñu seen xalaat outil waaw mu ngok bu len faté ngeen di partager affaire bi di liker waaw parce que lool moy jëme le jeu bi ci kanam waaw lool mo ko ci parce que liguey dafa metti te jamono ci kenn amul jot kon ku dem baam jot di def lu melni pour mbeur yi kon da ngeen sey wara japp quoi gaay hein waaw kon ñu ko wara japp wa gaay di len ziar bu baaxa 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 di len diksi yeneen yu gëna neex yi insha allah rabbi amul ben problème gaay ñoo far ci kanam